sama rakk ñëw na. waaw waaw. waaw waaw sama rakk ñëw na waay. yaa ngi def jongo ma sa perruque mu ngi nice. Jaara ñëw na waay. sa perruque ngi nice. xaar ma présenté la sama rakk ci kaw. Fatou la tudd Fatou Jaara ngi noonu. Jaara yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm Fatou chérie, comment tu vas? Ah, très bien. alhamdulilah. moo leen di waxtaan sama gars yi. mami de mooy ñu ngi gab di foo di ree rek di wax ci sunu TikTok beeg ak li muy duri leeg ak sunu fans yeeg ak ñi ñuy topp ak bëgg ñu rek ndeysaan. macha allah ndax wax dëgg yàlla dafa am thème yoo xam ne dañoo baax. dañuy gis ñaari leader yoo xam ne sax duñu tuddante wala nekk ñu ci jàmm. mais dañuy def nu mu rafetee ba yow da ngay gêné wu sax yow sa ngor du la may sax ngay wax waxtu débordé lu jëm ci seen ki leen moom ñoom. wax dëgg yàlla ndax tellement li lay téewee yow boo dee gor. war ngaa sax wax wala def loo xam ne man dama ko bëgg. le vrai moom li muy def moom geste bi muy def. geste moom lay def yow. ñoom ñëpp mooy doxalee noonu man le vrai rek laay gis mooy doxalee noonu. gisaatuma ko gisul tegaat. xëy na ñu des dama abonné wu ci ñoom moo tax mais man le vrai li muy def man gisul ko ma koy def. bëgg ki muy àndal daa sincère ci ki muy àndal gis nga nit ki boo ko bëggee sincère ci moom amoo luy uti mais ñoom ñi ki la bañ mooy ki lay dugal ci fitnatu laay wala di dugal keneen ci fitna ndax avocat man ko bara tey boo ma cokkaasee day dem xool ki nga gën a bëgg mu cokkaas ko bu ko defee jàmm du am duñ ne ci jàmm du am mais tubaarikàlla kii day xëcc jàmm kii xëcc jàmm ñun ñu ne ci seen bopp réew mi neex ambiance yi neex yuuxu yi lëmbali réew mi di daan. waaw waaw neex. waa Jaara ana soo bi tegal soo bi ma lëmbal li may lëmbal doog a daaw. waaw yow même Amina mi même Amina mi ah. ma ne yow rek laa doon xaar nga wax ko. ndeysaan tegal ba mu neex ñu fektal ko ba mu neex. waaw waaw. booy defati clip moom incha allah Fatou day ñëw ba Amérique defal la clip bu neex. ndax yow ñun nga am ñun yow lañu am. incha allah waaw loolu yow sama yow moom du ma la jël ci la may dédicace yow alalu ko tedd ci. yow dañ may défendre ba dañuy rus sax. waaw doo bàyyi su may laaj nga may envoyé message di ma reetaan loo. Jaara dafa baax mami nit ku baax la macha allah. yéen kenn rawu leen dafa baax de lay saan. kenn rawu leen. ba pare Jaara suuratul maanu gi mi tari Jaara bu ko kaa bettee sax. non barke Serigne Touba Mbacke Jaara naan ay yow xanaa déedéet waaw noonu da la ko jàppoo. suuratul maanu. wéyal ñu nee waa Tim Thé Noir waaw waa Tim Thé Noir. waaw doole Tim Thé Noir dina neex dina yëngu. waaw waa kii moom waaw rek la ko jàppoo. waa Jaara da nga marié yow. sama commenté marié wul de. Fatou da nga marié ku la tax marié naa kay. billaay. vendredi incha allah ma affiché sama jëkkër bi ñëpp gis ko. sama si marié. billaay. marié naa de. ay yow félicitations. merci beaucoup Jaara. ay waay Fatou amal yërmande ci jaamu yàlla yi. Fatou bàyyi sa faux mariage yi am leen yërmande ci jaamu yàlla yi. xam ngeen ni Sénégal ak suñu bëgg kaa ba tax man Cobra xam nga Jaara sama naw la bëgg. du ma la mën a respecté ndax man lii dama koo mënta supporté. lii dama koo mënta supporté ci sama xol. yéen a ngi dégg mënumaa supporté lii chaque jour ngeen dëkk ci di nax sénégalais yi Fatou lii ma kañ la Fatou nag lii lan la ah. xoolal mami feccal fecc mi Jaara tegal son bi ñu fecc fecc. nga laajte. bi ma gënee nekk xale dama nekkaloon ak sama benn tata bu baax. sa yaay wala sa maam. non sama tata sama benn tata bu baax boo xamante ne ni bu may yore boobu xale la woon amagul woon jëkkër sax léegi nag mu yar ma ba 2 ans plus tard mu am jëkkër tuddee ma doom nag ma am sama turandoo bi ma amee 5 ans laa am turandoo léegi nag après ma dem dëkk ak sama beneen tata avant may dëkk ak sama yaay donc sama tata yi daal ñoo ma yar. macha allah. waa léegi damay laajte dama ne. dama ni Jaara. sa tata bi la yar kooku xanaa moom ba mu xëyee suuratul maanu lay tari saa yu xëyee saa yu yeewoo suuratul maanu. Jaara yaa maanu. suuratul maanu.
maanu lay tari moo saa su xëyee. jaara de taree ji bu la rombe. ah. xale yi nee nañ dangaa yaru dangaa maanu. yóbbante àq la. xale yi ma yónni ci yow te wàññi ko waruma. nee nañ sa jikko neex na leen ku yaru nga ku baax nga ku bëri personnalité. merci beaucoup grande sœur. rek macha allah sama rakk ji. kontaan naa trop kontaan naa merci beaucoup grande sœur. wallaay ay waay man damaa ngi bëgge. sa connexion bi day daw wala man la. bëgge kon téléphone bee tàng. am naa téléphone bi surchauffé. non non kon ci man mii la. ah grande sœur sa perruque. waaw sa man maquillage dafa tàng man moom sama daa tàng jër nii may wax ak yow dafa tàng jër. day surchauffé. day surchauffé. mais yaa ngi jong ma sa perruque mu ngi mi ngi tàng jër sax. pourtant dama koy jaay de fi mu toll nii. danga koy jaay. ay waay bel moo bon. bel yaa bon. bel nee na ma connexion ma bi moo raw kaaw Ami Mbaye. luy kaaw Ami Mbaye. kuy Ami Mbaye luy kaaw Ami Mbaye connexion ba daw na. connexion ba daw. cax na ma benn kaa wàcc dem yoonam ne ma kaaw Ami Mbaye bi te waxu ba kuy Ami Mbaye ak luy kaa bi. ay série bete yow mii li ngay wax ni mbaa leer na la mbaa wóor na la ah yaakaaroo ni keneen moo ko def ku dul moom. ah merci beaucoup chérie l'amour turam naka la sax oh rëcc na ma. commentaire yee gaaw te bëri buy ñëw su may lire benn balaa maa pare lire ko tëb na ci kaw 10 commentaire duggaat. yéen ngeen topp ma kaa am na te kaawoo leen ma te ngeen maa kaa bo ou bien